أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokku jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar mbokku akademiyatu tasawuf di ñëw ak yéen ci li ñu tàmm def ci ay bis gu nekk jëmale ko ci alxikam al ataiya muy xikama yi nga xam ne sëriñ bu mag ba al aarif billah ibnu ataillahi sakandari moom moo ko dajale tëgg ko ci tëggin woo xam ne lépp njëriñu doomu aadama ci wàllu tasawuf ak nu muy dundee ci digganteem ak boroomam ak jikko yi gën a rafet moom lañ ci dëxëñ yàlla nag tawféexal ñu weesu ñaari xikma bu njëkk bi di min alaamati l ictimaadi ala al amal nuqsaanu rajaa inda wuquci zalal loolu ñu faram fàcce woon ko teg ca ñaareelu xikma ba te moo di iradatuka tajrida maa iqamati llahi iyaaka fi l asbaab min alshahwati alxafiya wa iradatuka al asbaaba maa iqamati llahi iyaaka fi tajrid inxitaatun an alhimmati alaliya ñaar yëpp nag ñu faram fàcce woon ko waaye bi ñu mujjoon a jël te mooy xikmab ñaareel bi moo aju woon ci wàllu yàlla subhanahu wa taala dafa am ay awaalim yu ñu teg jaam bi mu séddli ko ci ñaar lu ñuy tuddee aalamu tajrid ak lu ñuy tuddee aalamul asbaab mu wax ne aalam bum la ci teg danga war a jëfandikoo wala nga jëfandiku wala nga liggéey ci foofa mu la teg bu fekkee ci asbaab nga góorgóoru lool ci wutug wërsëg ak it jéem a taxaw sa njaboot wala budul njaboot it la la yàlla dénk moo xam service la wala réew la wala ab dëkk la wala classe la wala ay nit la wala dongay daara la wala lu manti doon bul sëgg ci sa jaamu yàlla rek def ci 100% bàyyi li nga xam ne moom la la yàlla dénk loolu lañ mujjoon a jàngat xikma ji ñu jël tey nag te muy xikma ñetteel gi dafa nekk luy mottali xikma ji nga xam ne moom moo weesu am na ci biir xikma ji ñuy jël sax ay tontu yoo xam ne laaj ya ma nga aju ca xikma ba nga xam ne moom moo jiitu moom moo ko indaale léegi nag kon li ñu war a def tey mooy tas xikma bii nii baat par baat laata sax ñuy dugg ci primi dëgg-dëgg xikma ji ñi ngi sàkku ci xikma yépp nit ñi fexe koo mokkal fexe koo takk nga xam ne foo ko bëggee tari rek nga tari ko ndax ay baat yu limu la xikma ji baat yu gàtt la mi ngi seetlu ko ci juróomi baat kese da ngay wax ne sawaabiqul himam laa taxriqu aswaaral aqdaar sawaabiqul himami laa taxriqu aswaaral aqdaar maanaam sawaabiqul himami laa taxriqu aswaaral aqdaari himam mooy la ne himam ab jamcu la mufrad bi mooy himma léegi himma mooy lan himma ci wolof moom la ñuy wax yitte wala léeg-léeg danañ ko jox weneenu tur tuddee ko dogu te mooy al azmu mooy wala yitte mooy fulla ji nga xam ne moom la nit ki am wala détermination gi wala ñàkk bàyyi gi góor-góorlu gu sax gi mu nekke ci ay mbiram nga xam ne bala moo bàyyi mbir mi dafa mat sëkk loolu la ñuy tuddee himma nga xam ne da ngay fexe àgg fu kawe kawe ngay teg sa bët
ba noppi nag di liggéey sonn lool ngir àgg foofa te doo bàyyi feeg àggoo fa loolu lañuy tuddee himma. kon himma mooy ak dogu wala yitte ju kawe loolu lañuy tuddee himma. loolu nag nit ki daf koy am fu nekk du caagee ne ci jaamu yàlla kese wala daf am détermination loolu lañuy tuddee détermination ci tubaab moo xam ci commerce la wala ci liggéey la wala ci njàng la wala ci jaamu yàlla wala lu mu mënti doon nit ki teg bëtam fu kawe lool ba noppi ne du bàyyi féeg àggul foofa waaw donte nag yitte jooju am ko ci yàlla moo gën fuuf am ko ci leneen lu dul yàlla moo tax sëñ Abass ca ñaanam ga ca wolofal ba daf doon wax ne mooy fi muy waxee ne ak ci yow kaweg itte may ñu ci yow kaweg itte may ñu yekkiwal ba ñu gis yi xéewal ñuy sant ngay dolli baril ga néewal waaw léegi nag détermination boobu nit ki am mooy ñàkk a bàyyi googu ak ñàkk a taxaw feeg àggul fa mu jëm masalan kiy commerce wala ki nekk ci liggéey wala kiy jàng nga xam ne moom yitteem mi ngi ko teg ci doctorat wala la ko weesu nga xam ne moom dafa gëm ne foofu dafa war a àgg te day def li mu mën ak li mu mënul ngir yegg foofa du bàyyi mukk lépp lu loola waral ma nga ca nekk ca rek noonu moom faaw mu am doctorat wala kii dañ naan kii borom yitte ju kawe la naka noonu su fekkee ci liggéey la su fekkee ci commerce la yemul rek ci ay jënd saabu di ko jaayaat jënd ay yére di ko jaayaat non moom am na fu kawe fu gaa yi toll foo xam ne bëgg na faa yegg moom yitteem dafa kawe ci wàllu liggéey ci wàllu xam-xam ci wàllu jaamu yàlla itam mu teg bëtam fa mag ña nekkoon gëm ne foofa dafa war a yegg li ñëpp am da ko war a am yëkkati kawem lool yëkkati ak yitteem lool nga xam ne yamalewu ko rek ci nekk di julli juróom ak di naafila ak di kii yu mel noonu loolu dafa tuuti ci moom waaye am na fu gën a sori foofu foo xam ne fa la teg bëtam te fa lay eggi incha allah loolu la ñuy tuddee alhimam mooy yitte yi léegi nag ibnu ataillah di wax ne himma yooyu yitte yooyu nit ki teg nga xam ne fu nekk bëgg dafaa yegg ci àddunaam mu ne loolu lu mu tar lu mu dëgër ci biir nit ñooñu maanaam ñoom ci seeni xel ak seeni xalaat loola lu mu diis ci ñoom lu ñu takku nañu xam ne sawaabiqul himam yooyu maanaam yitte yu sori yooyu te kawe laa taxriqu mënul xotti mukk aswaaral aqdaar maanaam miiri dogal yi dogal dafa mel ne lu ñu ñekk mu aswaar jam'u suur la suur mooy ab xaait ab miir moom la alquran di wax ne fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun waaw suur buñ ko waxee mooy kii ci lañ jëlee sax tuddee alquran suura waaw suura bokk na ca tur ya moo di ne suura ab miir la ndax dafa mel ne alquran saar bu nekk ab miiru boppam la boo xam ne dafa isolé wu ne le am beneen am loo xam ne dafa dañ koo miiré leneen li nekk beneen miir leneen nekk beneen miir nga xam ne benn bokk ceeg sa morom yu mel noonu loolu bokk na ca tur yee ñu wax ne moo tax ñu tuddee alquran suura waaw danañ ko tuddee tamit mbir mu kawe alam tara anna allaha aataaka suuratan tara kulla malkin xawlahu yatazabzabu waaye fii li tax ñu indi ko fii suur mooy ab miir boo xam ne dafa dëgër këkk ba kenn mënu koo ñag la boo xam ne kenn mënu ko ñàggi loolu lay tuddee suur jamu bi nag maanaam boo doon wër yu bari da ngay wax aswaar mu ne kon yitte yu kawe yooyu mënul xotti
mënul bënn mënul franchir li nga xam ne mooy aswaaral aqdaar dogal yi niñ ko miiree xamal ne mënoo kawe yitte ba xëtt dogal yooyu al aqdaar mooy jamu qadar waaw kon suur mooy ab miir bi wër kër gi biñ miiree kër gi wala biñ miiree làkk bi wala njag bi wala lu mënti doon waaye nag mu toll ci dëgër àgg foo xam ne kenn mënu koo bënn mu ne nag sa yitte nag mën naa kawe lool jàppal ne fu nekk mën nga faa yegg waaye bàyyil xel ne yitte ju kawe ak ju sore ak ju dëgër ak ju tar mënul xotti lan miirub dogal yi kon Ibnu Ataillah dafa jël ab dogal bi nga xam ne moom la yàlla dogal ca xëy bu dogal ko ci yow dogal ko ci man dogal ko ci keneen lim ñu dogalal yépp Ibnu Ataillah daf koo def comme genre miir boo xam ne miir bu dëgër la bu tar lool boo xam ne itam bënn ko mënul nekk kenn mënu koo toj wala kenn mënu koo bënn jàll wala kenn mënu koo tëb ci yitteem ju kawe maanaam yitte ju kawe ak ay pexe ak lu nit ki am ay pexe ak lu mu bari doole mënul bënn miir boobu kon Ibnu Ataillah suñu bëggee wax dañuy wax lan la bëgg a wax ci xikma jooju mu bëgg a wax ne yow doomu aadama bi liggéeyal comme ni nga bëggee sonnal lool ngir am ay résultats yu baax asbaab yi nga xam ne yàlla teg na la ci aalam boobu demal nga liggéey ci asbaab boobu te mooy asbaab wax nañ mooy responsabilité bi aalam boobu fexe caa def loo man ngir am résultat yi nga bëgg yaa ngi dégg kon fii la dafa am maanaam relation ak xikma ji ñu génn mu ne waaye nag xamal ne asbaab yooyu nag nga xam ne moom ngay jëflanteel loo ca sonn liggéey ko kooku ci kanamu dogalu yàlla dafa tekkiwu fa dara waaw kon fii nag faw ñu def différence ñaari mbir loo xam ne nit ñi dañ ciy juum lu bëree bëri lu ñuy tuddee alqada ak lu ñuy tuddee alqadar wala lu ñuy tuddee alqadar loolu nag téere bi ci gën a yaatal wala bi ci gën a am solo gën koo woyefal ko ba nga xam ne ñëpp danañ ko mën a comprendre mooy téereb imam Ramadan al Buuti moomu Muhammad Saïd Ramadan al Buuti téere boobu mu tuddee al insaanu musayyarun am muxayyar foofu nag wax na fa lu bare ci wàll wi di alqada wala alqadar waaye ci tënk rek dañuy wax ne alqada mooy xam ga yàlla xam ca azal li nga xam ne moom lay doxal ci liy ñëw lépp maanaam lii di ñëw lépp lii di am lépp ak lii am ak li nar a am ak li amoon ba nopp lépp nekk ga mu nekkoon ca xamuk yàlla ga ca azal loolu la ñuy tuddee qadaa'ullah xam gi mu xam lépp li am ak li nar a am ak li amagul lépp ci azal ba dara amul la yàlla xamoon lépp loolu la ñuy tuddee qadaa'ullah qadar nag mooy lan mooy yooya mu xamoon ni muy réaliser woo ak ni muy doxee ak ni muy tëraloo ni muy tëre mu tombeek xam-xamam ba mu xamoon ci azal maanaam ni mu xamee woon ne diw dana am loolu xam-xamam la woon ci azal loolu dogal bi yàlla la qada la woon qadar nag mooy ni mbir mi nekkee kon mbir mi di muy nekkee mënul wuute ak xam-xam bële nga xam ne moom la ko yàlla xamoon moo tax dañuy wax al imaanu bil qadaa wal qadar maam da ngay gëm ne nii mu ko defee nii lii moom moo ko def waaye lii dafa tombeek nam ko xamee woon
maanaam kenn mënta wax ne yàlla dafa def dara loo xam ne léegi nii la loolu xam la loolu am mais tamit yàlla léegi la ko xam déedéet yàlla ba dara amul suuf amul asamaan amul bindul dara ni mbir mi amee nii moom noonu la ko xamee woon noonu la ko tegee tamit kon alqada mooy lan alqada mooy xamub yàlla lépp ci azal qadar mooy ni muy tegee lépp ci àdduna bi mu tombeek na mu xame woon loola mu teg lépp na mu ko xame woon ci azal xadaa boobu nag maanaam loolu nga xam ne moom ñaar yëpp nag lañuy tuddee ndogal léegi loolu nga xam ne nag moom la yàlla di tuddee alqada wal qadar nga xam ne alqada lay tudd ca ba mu nekkee ci xamu bu yàlla buñ ko wàccee ba tëral ko nag xadar la maanaam dañ koo natt mi ngi jógee ci alqadru alqada mi ngi jógee ci qada atte na ko yàlla wax na ne nangam nangam la nangam lay doon nangam lay doon yëpp ba mat teg na le loolu mooy qadar mooy mu ñëw natt mbir mi nag teg ko ci palaasam ak heure ba ak waxtu wam war a amee ñaar yëpp benn mbir bi la mooy li yàlla dogal rek dogalam yooyu nag dafa séddli ko ñaari xaaj dafa am loo xam ne buy wàcc di nekk qadar kooku bëgg doomu aadama ak namm-namam du ci am benn yoon lu ci mel ne musiba yi feebar yi dee yi sikk yi gàkk-gàkk yi ak yi nga xam ne moom mooy tremblement de terre yeeg ak yu bëree bëri yooya buy am yoonu doomu aadama du ci nekk waaye nag am na beneen xaaj bi mooy bi nga xam ne buñ koy def qadar buy wàcc di doonu qadar boobu ca yàlla lay jóge waaye nag dana am namm ak jubluwaayu doomu aadama lu ci mel ne yi doomu aadama di yëngatu yëpp maanaam ci wàllu commerce ak ci wàllu nangam yooyu loxo doomu aadama mi ci biir ak ni muy jaamoo yàlla ak ajak woor ak yëpp loxo doomu aadama mi ci biir waaye nag ñaari yëpp boo leen boole dafa tombe qadaullahi ga yàlla la yàlla xamoon ci azal ak ni ko yàlla bëgg a tëralee fii ci àdduna loxo doomu aadama mi ngi ci loxo doomu aadama nekku ci loolu tim ñaari xaaj la ci biir dogal bi yooyu yëpp nag danañ ko faram-fàcce insha allahu taala ci dars bii di ñëw wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah